xaaral ko dëgg ñëw may ma amee doom demal ba ñëw demal ñoom dañuy añ te dama yor loolu nañ dem ba ñëw après nga ñëw ci laay aca añ yaa ngi noonu mooy añ yi war a dem fi nga xam ne moom moo di kër yaayu Aïssa Rassoul ñi nag ma nekk ni noona gaay añ yaa ngi noonu yéen a ngi gis ni ñu ngi yëpp añi de kër yaayu Aïssa Rassoul la añi jëm di nga dem ñëwaat añ yaa ngi noonu moo jëm kër yaayu Aïssa Rassoul mbokk yi gis nga teraanga yaa ngoog yi nag mooy teraanga yi ku nekk ñaan nga yàlla am ku mel ni Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ñaari doomu nday yu juboo nii yal na leen yàlla lafal ci amiin waaw kontaan nañ Aziz bu tuddee Baye Ndiaye loolu du loo xam ne dafa bett nit ñi parce que Baye mooy Aziz mooy Baye yal na ko yàlla jàppale amiin waa kër Alaaji Ali Ndiaye kenn mu waaw sa relation ak ñi nga xam ne moo di Aïcha ñëw yaayoo ma rek bëgg ma Aziz ne ko seetal taasukat yi ku la neex mu ne Ndiolé Tall mooy sama yaay te ba mu ko waxee ba tey dara deñu ci na koy ñaanal xale bi yal na ko yàlla may xéewal yàlla defal ko jàmm bésam bi yal na ci am ndam amiin waaw loolu rek laay suñu yaay ji Miss tamit gis nañ nu mu dalalee ñi nga xam ne moo di xale yi mais Miss Ndiaye dafa baax kenn gënu ko ku baax la ndeysaan maman yàlla sa jàmm yaa lu la bett nag mën moo tax vraiment ma dem ba atantuma ko sax tayuma ko sax may jooy am contentement nag ak mbégte bu baax a baax parce que tey sa kilifa su la tuddee doom moom fa la mbégte mën a yem fa la contentement mën a yem vraiment man aw ma lu ma koy fayee jéemu ma ko sa ut jéemu ma ko am xanaa di ko bàyyi ak yàlla mi am fay rek yàlla na ko yàlla fay te sàmmuñu bu baax a baax gën ñu jubóole bu baax ba ci kanam kanam incha allah. mais biñ ne Alaaji Baye Ndiaye la ñu ko tuddee mu mel ni Sénégal moo gagné coupe du monde bas bi ñëpp jubilé loolu moo la jooloo émission dugg wala. waaw xam nga nit ñi dañoo baax tey li mag ñi naan mën nga loué baas loué ay nit loué ay chaise loué lépp mais nit kenn mën ko loué man nit ñi moomuma leen ñoom moom seen bopp cofeel bi ñu am ci man ñoom laa am ci ñoom tey ñiy jubilé ñi kontaan ñëpp mbaax rek moo tax mais du lu ma leen defal du lu ma leen ji parce que man yoruma lu ma defal kenn aw ma lu ma mën a wax kenn comme nit ñi dañu baax rek muy sénégalais yëpp nag ñi ci kontaane ñi ci bëgg ñëpp vraiment maa ngi leen di gën a kontaane bu baax gën a leen gën a dénkaan sama bopp te xam ne àdduna amul solo Aziz daf ma daan wax ne nit da ngay am place ci kaw di toog ci suuf soo wàccee sa bopp yàlla moo lay yéegal boo yéegalee sa bopp nag yàlla moo lay wàccee peut-être nag yooyu lañ gis ci man peut-être ay qualité mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp kon damay sant nit ñi bu baax a baax di leen wax ni kontaan naa gis naa mbégte mi gis naa jàppale bi gis naa taxaw bi baax a baax. kontaan nañ tey yaa xew de. waaw gis ngeen tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom ndax yaa xew. ñëpp dañ leen may dinañ ko xew ba mu jeex looy wax nga ni. tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la nit ku baax la wax naa ko démb ci sunu plateau ma ne leen il est très respectueux ku joxe cër la ku respecté doomu aadama loolu moom moo répété wu tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu toll ci réew mi waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ci moom la moom moo ko jox cër moo ko bàyyoo moo am kilifa dafa baax sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo te ku wéeruwul yomba mu nit da ngay fonk sa mag da ngay respecté sa mag da ngay topp ci sa ginnaaw mag bu waxee nga ne waaw ànd ak moom te yàlla rek tax jox ko cër c'est très important sa mag laa la wax mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër ak
ni mu mën a mel na nga ko jàppee baay ndax mën ngaa mag ku ne waaye mag kenn mënu koo mag cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. yal na yàlla dolli baay kontaan nañ. jërëjëf kontaan naa ci ñëpp nag surtout waa Alburax yi muy groupe bi Alburax TV ak presse bi yëpp nag ñoom samay copains lañ ko waa mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndaw talu ma. mais DG mais naayam DG nee na ndaw taloo ko de. non ndawtal naa ko DG jox naa ko 500000 waaw. lu la bett nag fu mën moo tax vraiment ma dem ba atantuma ko sax tayuma ko sax may jooy am contentement nag ak mbégte bu baax a baax parce que tey sa kilifa su la tuddee doom moom fa la mbégte mën a yem fa la contentement mën a yem vraiment man aw ma lu ma koy fayee jéemu ma ko sa ut jéemu ma ko am xanaa di ko bàyyi yàlla mi am fay rek yàlla na ko yàlla fay te sàmmuñu bu baax a baax gën ñu jubóole bu baax ba ci kanam ak kanam incha allah. mais biñ ne Alaaji Baye Ndiaye la ñu ko tuddee mu mel ni Sénégal moo gagné coupe du monde bas bi ñëpp jubilé loolu moo la jooloo émission dugg wala. waaw xam nga nit ñi dañoo baax tey li mag ñi naan mën nga loué baas loué ay nit loué ay chaise loué lépp mais nit kenn mënu ko loué man nit ñi moomuma leen ñoom moom seen bopp cofeel bi ñu am ci man ñoom laa am ci ñoom tey ñiy jubilé ñi kontaan ñëpp mbaax rek moo tax mais du lu ma leen defal du lu ma leen ji parce que man yoonu ma lu ma defal kenn aw ma lu ma mën a wax kenn comme nit ñi dañu baax rek muy sénégalais yëpp nag ñi ci kontaan ñi ci bëgg ñëpp vraiment maa ngi leen di gën a kontaane bu baax gën a leen gën a dékkaan sama bopp te xam ne àdduna amul solo Aziz daf ma daan wax ni nit da ngay am place ci kaw di toog ci suuf soo wàccee sa bopp yàlla moo lay yéegal boo yéegalee sa bopp nag yàlla moo lay wàccee peut-être nag yooyu lañ gis ci man peut-être ay qualité mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp kon damay sant nit ñi bu baax a baax di leen wax ni kontaan naa gis naa mbégte mi gis naa jàppale bi gis naa taxaw bi bu baax a baax. kontaan nañ tey yaa xew de. waaw gis ngeen tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom ndax yaa xew. ñëpp dañ leen may dinañ ko xew ba mu jeex looy wax nga ni. tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la nit ku baax la wax naa ko démb ci sunu plateau ma ne leen il est très respectueux ku joxe cër la ku respecté doomu aadama loolu moom moo répété wu tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu mel ni mu toll ci réew mi waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ci moom la moom moo ko jox cër moo ko bàyyoo moo am kilifa dafa baax sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo te ku wéeruwul yomba mu nit da ngay fonk sa mag da ngay respecté sa mag da ngay topp ci sa ginnaaw mag bu waxee nga ne waaw ànd ak moom te yàlla rek tax jox ko cër c'est très important sa mag laa la wax mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee baay ndax mën ngaa mag ku ne waaye mag kenn mënu koo mag cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. yal na yàlla dolli baay kontaan nañ. jërëjëf kontaan naa ci ñëpp nag surtout waa Alburax yi muy groupe bi Alburax TV ak presse bi yëpp nag ñoom samay copains lañ ko waa mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndaw talu ma. mais DG naayam DG nee na ndaw taloo ko de. non ndawtal naa ko DG jox naa ko 500000 waaw. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.